Sarr mu ngi attaqué Boy Baye Moustapha di Baye Babou diggante Bargny ak Diouroup ale Babou gobe dawal la mof kon momo na fi te xool waaw final bi du yomb Badou nee na damay yomb final bi Ibou Sarr ne ko loolu day yomb dangay daan may daan ba ñu egg si final kon boo yaakaar ne dang may daanee noonu dangay nax sa bopp Badou ne ko nekkuma à domicile mais jege naa à domicile kon munoo ma daanee noonu kon ñoo ngi souhaité que le meilleur gagne cey waay waaw ale mi soog waa gi mu ko mambaw e ko mo ndam da mo masi jogu Ibou Sarr jël na ko war na ko ndogu Ibou Sarr war na ko ndogu penalty am na Ibou Sarr daan na ko Ibou Sarr daan na Badou Ibou Sarr jël na tànk ya waaw